الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi di bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen ziyaara di leen balu xaq itam di nuyu ko ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké ñaan suñu borom mu dool ko fa yàgg loolu te ànd ak wér xewal yaatu di ko ñaanal sëñ Mamadou Mbacké Murtada di ko ñaanal sama sëñ Cheikh Moussa Mbacké Mohamed di siyaare bokki jullit yëpp rek di ko sof ci siyaar bi nu jiitalam te mu gënoon a matale. xam naa kon tey mawduu bi leen indil ci seen addina nasiha bi ñu fas yéene am leen tey yéen ñoo ngi koy jëme rek ci li nga xam ni mooy lenn ci ay jikko ak i jëf yoo xam ni bu jaam bi taqoo moom te taqalikoo wuñ dana ko yóbbi ëllëg ak texee di ñu koy wax rasaili muy ay caay-caay rasaili kon ci lañ fas yéene waxtaan ak yéen ndax xam ngeen ni xam-xam ñaari xaaj la mooy lu baax li nga xam te di ko jëfe ngir yàlla ëllëg daf lay wommat yóbbul aljana waaye lu bon li nga xamit xam gi ko xam tax nga bàyyi ko ngir yàlla daf lay jiñal ak texee di kon gis ni ñaari xam-xam yooyu soo leen peegee rek te jëfe leen ëllëg danga am texe waaye danga am sax nag texe ñaari kër yëpp muy saadat daare ni loolu nag ñu ngi ko jëlee ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan incha allah kon ci lañ fas yéene wax ak yéen muy bunt bu gudd muy indil nanu bunt bi dinañu indil li ñuy wax rasail muy kon caay-caay yi muy jëf yu bon yooyu ak melokaan yooyu mooy yu biir yi yu feeñ yi ak yu nëbb yi ci jaam bi waaye danañu indi itam li nga xam ni kon mooy li nga xam ni moo ko mën a saafara ci jaam bi loolu yëpp ba incha allah balaa bunt bi jeex wala boog balaa ñu tàggu yéen ci yeneen jitaay yi ñëw danañ ko indi ba mu mat sëkk ndax téere boobu di Masaalikul Jinaan kat indi na ci lu doy sëkk jàpp loo xam ni ku nu topp ci jitaay bii ak yeneen jitaay yi ñëw da nga ci am lu doy sëkk sëriñ bi dafa wax ni i'lam habana laahu xayra aafiya fi mamay daarayni xayra aafiya inna rasaila min azunubi murisatun xasaawatal xulubi ginnaaw dafa jiital ni ak ñaan ni yàlla nanu yàlla may jàmm ju sax dàkk ci mboolem ñaari kër yi muy tey ak ëllëg waaye di jàmm joo xam ni it du dog mukk ngeen di jàmm ak tey doon jàmm ji du dog mukk mu ni nag nga xam ni kat rasaayil muy caay-caay yooyu ma lay wax te mooy bàkkaar yi koo xam ni nóor ga ci kat dina waral wow xol dalay indil wow xol nag mooy xol boo xam ni ak waaraate mënutu caa dugg lenn luy gindi borom duutu ca mën a dugg nee na kasratuha tufdi ila saqaawa wa tardi wal xirmaani wal adaawa te nee na bàkkaar yooyu kat soo ko barilee daf lay jiñ yóbbu la ci ak texee di akuk dàqu suñ borom dalay dàq ci buntam waaye dàqu la ci yërmandeem itam waaye loolee kon daf lay indil nag ak noonu kon nga gis ni bàkkaar yooyu xam leen waaye moytu leen itam moom rek moo mën a jox jaam bi ëllëg ak texe ni nga xamee ni
bàyyi tere yi moo gën a jafe jëfe ndigal yi. kon ngalawaay lu jamono xat-xat ku mën a digluwaat nasiha yi itam te jéem koo jariñoo am na njariñ lool ci jamono bu ne, waaye rawatina kon jamono bi. waaye sëriñ bi moom ay waxam day dénk ko alxuraan jamono bu ne dafay mel ni jamono jooju lay waxal. mu ni moom bàkkaar yooyu wala caay-caay yooyu nga xam ni kon mooy jëf la itam ak i melokaan. mu ni wasumuha yakunu saata ajjuli xablal mamaati man xawaaha ajali. te nee na kat bàkkaar la yoo xam ni yu am gaaf la, ndax li mu amee gaaf rek mooy moom fayantoo gi ko suñ borom di fayantoo yow day doon lu gaaw a ñëw lu nekk sax ba nga faatu. maanaam daal bala ko suñ borom di tàmbali fay fii ci àdduna rek lay daal ñëwee. moo nga xam ne bàkkaar yooyu yu am gaaf la. te nee na wa minhu annama yusibuhu abad minal balaa niqmatullahi lahat wa annama yanaaluhu minan niam makrun mastidraji til arsi naam. mu ni te bokk na ci gaafu bàkkaar yooyu itam daf lay indil ay musiba yoo xam ni ay balaa lay doon yoo xam ni kat mbugalum sun borom rek, maanaam musiba yim lay indil ak balaa loo ci gis ci loola ci dal rek dangay daal di xam ne lii tàmbali mbugal la rek, tàmbali mbugal la ci bàkkaar yooyu nga doon def. xam nga bu dee jullit way gëm ji di jubal sun borom mën naa wàcc ci moom musiba, waaye loolu nattu lañ koy wooye. waaye bu dee kii nuuroon ci bàkkaar yu bon yooyu nag lu ko dal rek day jàpp ni tàmbali mbugal la. te kat nee na bu fekkee ni tam moom kat waajooyu mi ngi am xéewal googee muy am te fekk ma nga nuuroon ci caay-caay xéewal googu muy am du dara lu dul pexe mu ko suñ borom di fexe rek ak di ko jay, ndax buy daanu rek jël ba rëy. waaw suñ borom da koy fexeel rek ak a jay ba bu koy tëral ci kàmb mbugal ga rek fekk jël ba dara du ca des, day daanu ba jeex rek. loolu rek mooy kon lu mu gis ci xéewal ci àdduna itam loolu kese lay firi, waaye doonul kon xéewal guy sax wala guy wéy wala mu di sax ak xéewal ab jay rek la. muy nag bi xas si taati laa tax xarabat dan ban wala xalla fa baari li samat. mu ni safaan ba nag mooy kii topp ki nga xam ne mi ngi jëfe ndigal yi di bàyyi topp yi, kooku moom lu mu gis ci ay xéewal fii ci àddunaat day xam ne dara ab tàmbali la rek ci xéewal yi ko suñ borom war a xéewale ëllëg. waaye lu mu gis ci ay balaa itam day xam ni mbugal, day xam ni natt bu ko suñ borom tegal la rek, waaye ak yëkkatiku daraja rek moo cee topp. muy kon ngalawaay bul xeeb benn bàkkaar donte la ñëw na sax. mu ni fa baadi samat na nga gaawe kon bi tawbatin minhu min suuxi wa ila takfirihi misla salatika ala. nu ni ngala kon bul xeeb benn bàkkaar, ndax bàkkaar bu ngay xeeb moo la yóbbu ci beneen bëkkëb, mu yóbbu la ci beneen bëkkëb ba nga daanu ci bàkkaar yu mag yi mu lay wax. kon bul xeeb benn bàkkaar bu mu ci mën doon rek, bu saa boo yëgee ni def nga ko rek naka gaaw daal di koy tuub bu sell nag mooy rëcc ko te fasatoo ci yéene delluwaat, loolu mooy tuub bu sell. waaye booy rëcc te jàpp ni tey la bu subaa fas nga ci yéene delluwaat it loolu tuub la, waaye du sellut nag. waaye teewul na nga war a loolu ba tey tuub la, waaye ñàkk gi nga ñàkk caa mu wóor la da nga cee dellu sax bu mu tee na nga tuub ko. waaye daal bu sellee moom mooy da ngay fas yéene doo ci delluwaat nag, ak di ko far nag di ko far fas yéene far bàkkaar boobee. nee na nag bokk na ci la koy far nag misa salaatika ala nabiyina sallallahu alayhi wa sallam al ahad alayhi wal ahli wal asaabi abad. nee na bokk na ci li nga xam ne nag mën na laa faral bàkkaar yooyu muy caay-caay yu mag yooyu, mi ngi lay daal di indil solution, maanaam mi ngi lay indil yi nga xam ni
bu la nekkee ci yow man la ci dimbali ba mu tàggoo la ko yow waaye ci kanam nag la lay indil door a indil nag bàkkaar yooyu mi la wax mooy yan dañ la ko indil benn par benn yu biir yi ak yu biti yi waaye kon mi ngi tàmbaleeg yow rek di la indil yi nga xam ni mooy maanaam li koy far bokk na ci nee na kon ngay bari looy def ay salaatu ala nabi boobu kon boo yëgee ni def nga lenn ci bàkkaar yooyu rek ñaan na nga dal di tàmbali di bari say salaatu ala nabi moom day far bàkkaar ba mu sa tucc ba bokk na ci itam kon yi nga xam ni nee na mën na laa faral bàkkaar yooyu mooy wakkat tahajjudi layaali bil xusoo wa xidmatin li kulli saaliin muti waka muja la satihim lil baari subhanahu wa kasrati istixfaari mu ni bokk na ca li lay faral bàkkaar yooyu itam mooy ngay def tahajjud mooy dinaa fi la guddi maanaam boo nelawee bu guddi donte julli nga sax ba def tey say nawaafi ba def sa safaak witar ba tëdd ba nelaw booy yeewoo nag nga jógaat jàpp julli ñaari rakka julli ñeenti rakka yaa xam li mënum toll waaye daal nga jóg julli rek loolu nee na ci li mënal gën a far bàkkaar yi la bokk moom tamit nga def ko nag ci ragal yàlla ba tey sax bokk na ci nee na li lay mën a faral bàkkaar yi ngay liggéeyal waaju baax waaw nga ngay liggéeyal képp koo xam ni aji baax la tey aji topp yàlla nga di ko liggéeyal kon mooy sëb sëriñ mbaa ko mel ni moom rek waaw nga koy liggéeyal wala ngay bokk ak ñoom ab jitaay itam ñoom gaa yi baax yooyu loolu ba tey dana la faral bàkkaar yu mag yooyu bàkkaar yooyu boo ci mën def bàkkaar ak bu mën a doon rek boo ci def ngay am ak ñoom ab jitaay dana la ko faral waaye lil bari nag la wax jaxasoo ak leen liggéeyal da nga koy def ngir yàlla kese mooy tax nga mën caa jariñ nag waaye mën ngaa jaxasoo kon xëy sëriñ bi yàgg di ko liggéeyal jige ko lool waaye bu yàlla taxul nag daanaka nag kon njëriñ lii mu lay wax nii doo ci mën a am nag faral gim lay digal dig ci farak bàkkaar gim la ci dig loola du tax ka mën caa jot mu ni subhanahu wa kasar istixfaar yi ak ngay baril say istixfaar looloo tam dina waral faru bàkkaar astaghfirullah alazim rabbi xfir lii wala siixa boo ko mën di jëfandikoo rek te mu doon loo xam ni istixfaar la rek baax na waaye nag nee na nag laa siyama sayiduhu la sistahar wa kasrati tasbihi aydan wal fikar nee na waaye rawatina nag istixfaar bi ñuy wax sayidul istixfaar nga xam ni ñëw na ci hadiis mooy sangub jéglu yi jéglu yi façon ñu jégluñ suñu borom yëpp façon jéglu googu mooy seen sang moom lañu sayidul istixfaar moom lañuy wax mooy jéglu gi nga xam ni moom mi ngi tudd nii ma la wax nii allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtanii wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu laa yaghfiru dhunuba illa anta kooku mooy sayyidul istighfar moom it kon di ko faral def am na solo lool boo demee ci mbindi sëriñ bi di nga ko fekk ci tase bu téere jox masal bi dinaan sax boo demee ca mujj di nga fekk ñu ko cay wane waaye xasida gi ñuy wax taxmiis itam moom it boo demee ca tarjumaan ju mujj ya wala ca mujj daal da nga fa fekk istixfaar boobu ak ngay baril say sàbbaa itam nag ngay baril say sàbbaa nee na dina faral bàkkaar yooyu subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illallah wallaahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi yooyu nga koy faral di baril dina far ay bàkkaar ak ngay xalaat di xalaat ci suñu borom nag ak xalaat ci ëllëg xalaat bis penc xalaat bàmmeel xam ne mënut a jaas xalaat ñàkk solo àdduna li fi jaar lépp li nga fi yàggadi nga gis lu jaar sa kanam lu bari lu jàll yooyu nga koy xalaat dana far ay bàkkaar waaye ta sàbbaal boobu ma la wax nag la dafa ne moom laa siyama salaatuhu waxi ajal barakatan kama rawahu man naqal nee na sàbbaal yi baax na waaye rawatina nag li ñuy wax salaatu tasbih nee na moom it ñëpp d'accord nañ ci ni ci la gën a mën a far bàkkaar la boobu ndax moom saa boo ko dee ba noppi rek dafa lay faral sa bàkkaar yu mag ak yu ndaw moom salaatu tasbih nag lu xaw a gudd la waaye ndax rakka bu ne dina am kii sàbbaal
subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali asim juróom ñaar fukki yoon ak juróom danga ko def ñeenti rakkaa lay doon benn bi sabbi isma rabbikal a'la nga ciy jàng benn bi isaa sulsilati benn bi kaafiroon bi ci des lixlaas su ma juumut ci siixa bi waaye daal ñeenti rakkaa lay doon waaye nag loolu sax dañ ko biral rek saar yi waaye nag boo ci jàngoon yeneen saar it moom baax na waaye daal salaatu tasbih yi lay àndal waaye moom wax nañ lu ko gën a mën a far bàkkaar moom it amut kon mu daal lay tàmbali nag di la indil li nga xam ni mooy bàkkaar yooyu ma lay wax nag mooy yu feeñ yi ak yu nëbb yi mu ni wa xasama suufi yu lil xismayni tilka razaili bi xayri mayni zahiratin batinatin wa zahira hiya xaraamun fadlu bil mubaadara mu ni nitu yàlla ka day ñu sufiyanke ba seddale woon na caay-caay yooyu muy ñaari xaaj muy yu feeñ ak yu nëbbu muy yu feeñ ak yu nëbbu nee na yu feeñ ya kat na nga xam ni moom boo ci def nga lu araam yu feeñ ya moom la lay bëgg a jëkk a wax doo laa indi yu nëbbu ya waaye nee na yooyu na nga xam ni boo ci def rek caay-caay boo ci def ci yooyu def nga lu araam nga la waay kon na nga dal di gaawe tuub ga mu ni fa waajibun ala mukallafin aqal al kaffu anha xawfa rabbi naasi jal nee na war na day ci mépp mukallaf moo xam ni suñ borom dénk na kom xel mu fegu bàkkaar yooyu ci suñ borom maanaam daal mu moytu leen waaye la gën sax nag mooy mu bañ leen a laal fenn waaye bu mu ca defit nag gaa daal di fegu suñu borom te mooy jégalu ko mu lay indil nag kon bàkkaar yooyu wax naa leen nee na la yu nëbbu la ak yu feeñ mu lay indil kon yu feeñ yi yu fés yi nga xam ni ay jëf la yu nit ki jëf tamit jëf yu bon muy ay caay-caay ka xiibatin namimatin wa kadibin waxaani sil yamini wa taasubi mu ni bokk na ci bàkkaar yooyu wala boog caay-caay yooyu jëw ngay jëw sa mbokkum jullit maanaam ngay tudd ci lenn ci moom loo xam ni su ko déggoon di ko neex te loola di dëgg waaye bu loolu du dëgg sax nag loolu doon jëw loolu fen lay doon waaye li ngay wax ci moom day ne ci moom ba noppi doon dëgg sëriñ bi nit na ci ñaari xisa yoo xam ni benn Seydina Aysa yëpp sax ay hadis la da ko indiwaat ci mbindam rek hadis sallallahu alayhi wa sallam moo ko nit li ma wax ci moom nañ ko jële Seydina Aysa dafa mosam benn waay bu ko romb rek mu ni kii moom kaalaam gi mbi ci gudd na di bi mu jàllee sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xoj te baat bi ni ko loojul maanaam wàccum bi mu wàccoo am lumbu yàpp wadd mun ko su jàlloon day ëllëg kenn mun laa tee dem safara nga gis ne kon jëw alxuraan daf koy nuróole ak lekk nit waaw wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan bu kenn ci yéen di jëw kenn ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp moroom fekk mu médd mu faatu ba médd muy dagg yàppam di ko lekk mais jëw noonu la mel bokk jëw lu bon la de te jëw dafa yomb nag am na benn xisa buñ ci nettali benn waaye boo xam ne dafa njaaloo woon léegi dem gaaral boppam ngeen ji mi def mu wax mu ne ko daal ca dëgg-dëgg moom def naa ko nag te man fekk na booba sangewu naa mooy sëy naa takkoon naa soxna saa sa nu ko dangay woo nit ñi ñu jam la rek nag dangay woo nit dugg ci kàmb ñu lay sànni doj ba keroog ngay faatu waa ji daal jëfandikoo loolu ginnaaw bi nag am ñaar ñu aw ci yoon di dem sallallahu alayhi wasallam topp ci ñoom xëy na gisuñu ko ñuy jëw waaje nga xam ni jaman nañ ko ba mu faatu naa kii daal moo ñàkk bopp ca dëgg-dëgg waran naa mën a def wut leneen lay mbaamu jéggul yoon suñ borom rek laayi ko it bu ko jéggullee suñ borom dana ko jéggal ba ñuy wax loolu ba tolloog menn mbaam mu faatu ba medd ci wetu yoon bi sallallahu alayhi wasallam ni leen lekk leen ci loolu yi meddi mbaam moom yi moo gën li ngeen def moo gën jëw bi ngeen di jëw waa ji faatu
ndax moom kat gis naa ko biig ay mbalaan di daw ci àjjana nga gis ni kon jëw dafay lu yomb lool ki faatu sax ba ci ki faatu nga koy wax loo xaye sax bu teewan du ko neex rek te loola di lu ne ci moom sax loola sax jëw la bokk yi kon jëw ngi noonu bàkkaar bu doy waar la kon ci rësaayil yu mag yi la bokk ci bàkkaar yu mag yi la bokk ci bàkkaar yu mag yi la bokk lu jara bàyyi xel la ba ca topp mooy rambaaj xam nga ni rambaaj moom mooy nettali loo xam ne rek jubluwoo ci lu yàq waaw moom itam donte li ngay nettali dëgg la sax waaye wóor nga ni xam nga ko wóor nga ni boo ko nettalee mën naa indi aw ay rek boroo konte loolu rambaaj la loolu rambaaj la ak fen muy wax lu dëgg wax lu dul dëgg loolu mooy fen moom it am nay daraje yu ko borom xam-xam yi séddale muy lu yaatu lu xaw a yaatu moom it waaye daal wax lu dul dëgg loo xay wóor na leen dëgg ba pare nga koy wax loolu mooy fen moom it bokk ci bàkkaar yu mag yi la bokk waxaani si yamini ak giñ loo xam ni wóorul ndax dëgg la am dit nga xam daal wóorul la amoo yàqin ci ni dëgg la nga koy giñ waa nga xam ne bu ñuy wax ñaari baat rek nga dal di koy giñ te wóor na la ni xamoo li ngay giñ sax dëgg la am dit bokk yi loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk moom it ñu koy moytandiku waaw donte la sax dëgg la waaye yow mi koy yow wóor na li xamoo ndax li ngay giñ dëgg la am dit loolu bokk yi ci bàkkaar yu mag yi la bokk te am nañu xam dañ ko mëne lool ñaari baat ñett yu wax rek dal di giñ wa taasubin ak li nga xam ne mooy farfarloo mooy maanaam rek farfarloo di sot nit ci loo xam ni len ni yàlla nekku ca xëy na da ngeen a bokkut ab jubluwaay wala bokk leen aw xeet wala bokk leen nangam nga yëg ni mbaa seq naag diw nangam wala day bañ diw def ko nangam ngeen àndandoo di ko defandoo nag far nag da doon bañ kenn def ko ngeen lëkkaloo ku ñëw rek jaar fa morom ci jaaram loolu mooy taxasu farfarloo far xam nga bokkut ak farfarloo nag ku ne war nga am foo far sax moo gën a wóor faaw nit day am péete loolu mooy far waaye farfarloo nag mooy sot nit maanaam di sot nit daal ci loo xam ni leen yàlla nekku ca waaw bëgg koo fitnaal mbugal rek a tax nga ngeen di ko def waaw moo xam nag ci ban xeeta ban façon tax rek ngeen ko koy def waaye loolu mooy parparloo kooku moom it ci bàkkaar yi caay-caay yu mag yi la bokk ci caay-caay yu mag yi la bokk xam naa dañuy taxawlu foofu kon ba andi amaat ak yéen benn jitaay rek dañ leen di mottali rësaayil yu feeñ yi muy jëf yu ñaaw yu feeñ yi muy caay-caay yu fes yi buñ ci jógee door leen indil yu nëbb yi yeneen jitaay it ñu indilaat leen rek yi nga xam ne mooy solution bi maanaam li koy faj li tax nga mën a mucc ci ñoom li koy faj li koy saafara incha allah yal na yàlla dafa dégg topp yàlla na amaat yeneen jitaay kon te lépp ànd ak ngërëmul sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah